السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو هابو يا ساقي يا نيكي نلقي محبية وساقي نكون أنا عندي أسين عجلا نمشي محمد جن حتى في مدينة حتى أنا يشري الجوعي توبة وحمني وطني عدو وراه وطلب بسمان كرا سماح والآدي ونحب يا مشاكين من أجب وساقي سمان بيبش من حسن دي محمد جن قلت أولي فيها أحمد راح شبه ربك ربنا سيدي ما شون سمح وسلنا وحمنا آمين نيجي زيارة نيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف بقى حملة أبيرينجا؟ جام جد جام يلا جد دتري كتير ساسكاو. فيك من جام. أدنى الآخرة. نيجي شعر أبو باخ باخ. دي شعر نيبرك. أنا مخدم واتل بروح. من وين من تيجي؟ شعر كي كي في الدنيا يب. كي كي في أدنى يي. أكبر خام خام يك. ما خامتي ولا وين ما نفدي احنا دي واخنا دي سيدلو نكو سنجالي واخوان سيدلل سيدلل في الاسلام لانا ديني ديني الاسلام لانا لول الاسلام او ما تك دفر او ما تك ياق كون الاسلام جيغا خامني كراني موم لاي موتل موم لاي ار موم لاي ار di ci liguel yindi wax ali sallahu salam ak tabu teddi kangam ya cheikhna ahmadul khadim ak natangom ya da yo mu bokkolon war wa xamna liñ bëgg wax tane rek muy ab bayan bo xamne jëm ci lolu loi bobu nga xamne assemblée nationale ñu koy waje woté té mu jëm ci lolu ñu tuddé borom ñaari tour yi wala gor jigen ñu xor jigen ñu xamne ku duñu gor duñu jigen té sarba bokon ci ci la koy fédélé moy koy ci jir bo xamne taw yi ñu ci ngi leen fi nekkal ci aduna bi ñu nga jëm لولو جاء القرآن لا أن يقول ولم ترد عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم تتبع يوم يفري يعني يوم ملة واحدة يوم بني نقول جريد مك في جل نبوي نمس سني أنت بعلي على عليه السير سام أغنى قلما فكلين لولو كان مم أسم بالنشيونال بابو خبني يفني أجريد لين نجي أب أجريد لين تبدي نوانيه ma ngi len di wo ci tuttu islam kep kep ko xamne top na luddul islam bo legi day alko yalla nako wax de lolu amut lam lamé wa man yabdaghi ghayra al islam deenan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min khasirin kep ko xamne da jël lenen luddul islam ken du ko nangul ëlëk amutu lay ëlëk te wo legi leppam di xom yi lu mo reey reey haba ana sura aydon pand lay don mon ci ngelaw luy ridiko leppay naw kon day fat xamna kon nañu baye xel ci seen ëlëk ja bu demé bay sukurat ba doom yak saxna yak am du jam yi xol leen mu ni xamne mënu ñu ci koko dara sëriñ bo mënd yaakar mënu ci yow dara boba da ngay dem rek nga xamni xel ni boba nga tambalé gis nak fofu sa ko li personne an nga ka xita ka fofu sa ko li yuma hadid ñu ñi ki ray ngay gis alam benen ba ben monde ba nga diko gis ngay gis basax di gis nga xamni ya nga jëm ci deug ya nga jëm ci ñeen jëm ci deug te xada dal tambalé gis mu gele bu de ko alko la dal di tambalé gis te xaga bu de ko te xala lolu mom man na baxé lol man na baxé lol ma ngi ci nuyu gaay yi nga xamni ñom ñoo ci yëngu wotay gu and sa mu jiko yi seen babakar mbop mom bokk ci ñeeku jité seen def yi taruna yalla leen yalla fay ñi ci julit yalla leen yalla fay ngen di fay
سيرين شي خامني دغنا سبك عبد الرحمن جانغ ديسكور نسين احمد بدوي مو سين فلو موكو واخني سين سين منتخب موكو واخ خامنا لور دي خامنا بينكم انا غنا دغرل واحد غنا تعال لغي غنا غات كون دي دا باخ لول با نوبي ييت ñu woté ñom sëñ ci ginaaw war way yomuna gisa yomuna ci ñom ñu teju waxtaan nopi def conférence de presse nak ñom xalibu seen roy yi ci réew ñëpp ñu def ko conférence de presse wax ne kat ñom l'islam li la leen wax li mo leen engager ci islam sëñ ñu leneen dudu bislam amuñu defar amuñu ñu di ci yaq tolu bislam bi na ko ko bëgg ñaay ñu kopp ci sa kaw ak luñ man loolay xarna lool mom waru gar la ci sëriñ cëpp nak def nañ ko defuñu ko lu ci man di am waru gar ci ñoo am taariix nga leen di diglu nañ wax wote magal yeek wote gamu yeek wote kent yeek yépp conférence nangam ak tane xam xam ak yoy baxna lol waye nak bu ji jure mom bursib bi nak gir ka ci dess lu waye def lu may ji defu dara waxu dara kon ñi ngi fatelo ko li wat bu do ki fay diine yi sen tranga gi ñu yor diine l'islam rek leen ko jox te ñi ngi bëgg ñaay tolam ba kon ñom anañu kon kon nak ay su dara ñu dal di wara doon buñ ko doon tante mbuit war nañ ko daldi doon ak sunu manto yi daldi sol cholok soldat wara xex islam xexol islam kep kat momay serigne fi fi nek capital symbolique bu ñor seen imam yi doon xex islam rek ci lañ koy jëlé kon lolo ko kon xex islam kon jotna may fatali nak lu am solo ci lay sidibo bañ koy waté bañ koy ci wote ciow la defo na ci waxtaan président xal adresse nako ci waxtaan nako na nga xamne bo dugg ci bammel soxna ma defo xal do fek benen serigne do bo fek yow ay ko se jëf mari ko fat li war rek bu la serigne souleman di wax lu dut ne daganal lu yalla la haramal koko def alkut fi ak fon djum kou la wax len lam la wax wirut dalay nax te nak kou ñu ni kom xalam ku ne ci xam deug xamu nen kon ñi ngi ñaan president Macky Sall mu joxe ndigal ci gaayam yi ba do njalali mukk lay daganal lu yalla la haram sun bom de mom téra nga djim jox day na sukoy suñu sali mu tedd ma néwon na ku santul da nga xarab alhamdullilah ni ko sant ci xolam yépp azahira wal batina yi téw ak yi faddu ak yi ñogut ni ko sant di ko santal képp ko kom xewal do santal bëpp julit ko do abdul rek xewal ga matina ko xamna koku ko wedd dé la seigne makou sou mouta dama waxone bu ni diou aka ñim yalla mo ne de dafa reere yalla kenn duko xam ñime ko kenn du jël gëte ti kon terrain wi kon day ñi ngi woté xalifu seen roi gënu jonne de gënu jonna ku nekk ci mihrab yi xalwaye ku nekk ci fo ma ne rek gënu jonna nak waxal l'islam da buñ ko day wax nak na cala gi ci gat nañu téw wax ñom ñu wax ci lamu ñu wolof bi nga xamne réew mëpp digg nako président bi rek né nak assemblée ñëpp digg nañu la ko ñu wax lu leer nañ buñ dé def ay discours ñu bindit ci lak yëpp ñu tass ko ci internet bi ñu xamne ñom day ñom ñi gi ni képp ku dikk fi yow nak ci politique bi nak né la gat dangam nga ne ko no def ak l'islam bu de ne l'islam neexuko l'islam djubuko wala kat da nga ci def yenen
yoo xam ne ñoom nanguwuñu islam, ñoom seeni ndigal la ñuy jëfe. Nga ne ko ah kon de maa ngi jégalu, man de lu dul l'islam aw ma ca defar, aw ma ca yàq. Waaye wax dëgg yàlla assemblée ñu fa nekk ñëpp am nañuy kilifa, kilifay aada yoo xam ne kilifay xaw ma yaa ma neexala ñëpp ko am. Président bi suuf ñëpp am nañ kilifa. Kon am kilifa, kilifa papa yooyu ñoom bu ñu waxul kat bu ëllëgee duñu am mu lay ku leen di jéem a lay layal it nax nga sa bopp, waxi noppi ngay wax, wax ju jéem ak noppi. Kon ñu ngi koy fàttali lool, ñi jege kilifa yi nañ leen wax li xaw l'islam woote na de sàjji na sumbam ba sàjji na xarem ba ba leen ko xel bu baax a baax a baax. Ñi ngi woo ñëpp rek, kalifa yi yëpp ñu ngi leen di woo si liggéey islam boobu, benn liggéey bu ko gën a kawe fi mu toll nii xamee si ko, ndax moom lii bu wéyee lépp yàqu, lépp ku yàqu, bu lépp bu yàqoo duutoo woote ti gàmmu gu yàlla di wuyu, duutoo woote màggal gu yàlla di wuyu, duutoo wootoo ti duutoo wootee ti ak cant gu yàlla di wuyu. Ndax da ngaa xara woon démb, da ngaa weddi woon démb, da ngaa bàyyi woon ñu ñaaj tool bi démb. Kon si say wax kenn dutu ku wuyu. Kamil alxaan yooyu jàng ak xasida yooyu jàng ak saatu fatixa yooyu sikkar lépp ci yam loo mën di waxit kenn du wuyu, kenn du wuyu, kenn du wuyu, kenn du wuyu. Kon day wasalaamu الله تعالى وبركاته على من اتبع الهدى كتب يلا نخيول يلا كبير كي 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 كي